la muy yàq moo ëpp. te gis nga Amérique am na yenn file du mus a dem public, am na yenn dossier public bi duñ ko xam, moo am France moo am ci réew yëpp, même moo am ci chariatul islamiya. tey yenn mbir bu ci yenn tur yi bokkee nëbbu ko moo gën ci Sénégal, ndax dem ba tey askan wi yëpp di waxtaanee benn mbir. nit ñooñu noonu ñu tudd ci ana seeni doom ëllëg nu ñuy mel, ana seeni jabar seeni yaay ñu ngi dund, maanaam ñiy gaañu dafay bari. gendarmerie Kër Massar yéen ñi amee enquête bi yéen a ngi wax ak nit ñi di wax ak ñeneen di wax ak ñeneen, parce que information yi si nit ñi am lépp yéen la. homme de tenue bu demee ba mën a tuta am sutura ca la muy investiguer rek problème am na ci réew. tëj leen seen gémmiñ yi, kuñ ci nàmp nga wax, kuñ ci nàmpal nga wax, koo ci yaakaar joxe kaa. c'est pas normal ci homme de tenue, ndax liñ laaj nit ñi li nit ñi tontu yëpp génn na ci réseaux sociaux yi. rafetut, li muy yàqal Sénégal moo ëpp lu mu koy defal. ndax kaa bii ni man Cheikh Ahmed Cissé ñeme naa yëkkati suma loxo ne 10 personnes yi gën a xam ci àdduna ci laa bokk, mais duma ci wax ndax bàkkaar la taman bàkkaarkat la. su ma demee ba war a ubbi suma gémmiñ ci bàkkaar yi jàmbur naa wax suma bos, duma ci wax. mais damay wax en tant que boroom xam-xam bu yàlla may kàddu ma wax li nga xam ne moom la société bi soxla pour mu gën a defar mu gën a baax, ndax ñun ñëpp baaxuñ. waaye su wax ji rafetee rek ñu ànd ci dëgg mën nañoo dimbalante, man lii lay wax. mais duma leeral duma weddi li xew, xam ngeen ko, ñi xam neen, te lii du tey du em suba. waaye yéen xam ngeen ne bu mbir mi jaare yoon te tegu ci dëgg du sori, ndax buñ ne benn ñaar ñett ba ñuy tudd du ngeen ko ñemee tudd. xam neen li xew Sénégal. kon nag li ma fi gis mooy uññi sutura ñenn te bu waree yegg ci ñenn mu dakk. mbiram góor jigéen bi xewoon jamono Abdoulaye Wade moo gën a rëy bii, te xam neen kan ak kan ci dox ak ñan pour mu dakk. bii du mujj fen ay suturaay uñeeku rek, mais du mujj fenn. lundi ñu bàyyi leen, maximum mercredi leen di bàyyi ñu dem, xam neen li xew. kon yu mel nii nag imagine leen tey ñi ngeen ci tudd, imagine leen ñi ngeen ci tudd, seen yaay yaa ngi dund, seen papa yaa ngi dund, fu ñu romb ñu taf seen doom yaa ngi dund, seen jabar yaa ngi dund. sutura boobu ngeen xaaweeku munoon na ñàkk te ngeen def seen liggéey. sutura bi ngeen xaawi nii ci askanu Sénégal wallahi lu mënoon a ñàkk la, te di ngeen def seen liggéey. ku ngeen war a jàpp di ngeen ko jàpp, ku ngeen war a tëj di ngeen ko tëj, kuñ war a duma di ngeen ko duma, ku war a faju ji. mais après lii lan ngeen ci gagné pour ñu ne non commissariat Kër Massar, et après taxutoon ngeen takk yëre, ngeen doon takk der pour aar askan wi. fii mu nekk ni ñii bu ñu leen tëjoon kaso sax moo gën a sedd ci ñoom. lii ñu leen def nii sutura bu uñeeku bii, maanaam bu dee ñoom duñu set, bu dee du ñoom duñu set. der yàqu na ba pare, sutura uñeeku na ba pare ci société bu complexe. société sénégalaise du baale. sa yaay bu doon cagatu sax boo màggee di nga ko dégg. mais ñi buñ fi génnee ñu am kersa ba génn réew mi dem asile wala ñu xaru, kan moo leen rey? lii du professionnalisme. te billahi wallahi tallahi kayit bañ bind signé ko barke Cheikhu Tidiane mu ngi suma téléphone. te nan laa ko mën a jotee maa ngi Amérique. mais du ma wax ci loolu. ki ma ko yónnee dafa foog ne jox na ma kaa sawar ci. non, li passé laay réccu, mais li ci kanam bugguma. mag bu toll ni man ak li ma yàlla xamal su ma demee bay wax ci ay nit rek yàqu na. dara jaraluma ko. mais lii rafetul. def liggéey ak uñi suturas gor du benn, lii uñi sutura da cee bokk. encore une fois maa ngi koy wax sénégalais yéen ñëpp ngeen déglu ma, coow li du mujj fen. ndax kenn leen jàpp mu indi kenn indi kenn ba mu dugg ci ñaar ñu siw, ñooñu bu ñu indee keneen indi keneen, coow li day tana gi day wasaaroo. te maa ngi ñaan ci yàlla yàlla bu lesbiennes yi ak góor jigéen yi ci Sénégal xataraayu bay tudd tur, ndax xam neen lu bari te mën neen fen mën neen